benn xale bu jigéen bi ñu faat moo ngi tudd Sokhnaci muy liggéey ci benn multi-service li xew nag mooy moom xale bu góor bii nga xamante ne bi ñu tudd tur bi mais Seck la sant moom moo ko fekk ci guddi mercredi ba ay 0 heure jotee ki nga xamante ne foo la loué fekk moom moo ngi waaj a tëdd ci la génn taxaw ak moom ci buntu kër gi ñu échangé bon par la suite xale bu jigéen bi disparaître ba mu disparaître y a même pas parce que instant yi faisait ay 0 heure ci la benn dëkkandoo bi nga xamante ne ñoom ñoo bokkoon benn appartement génn gis buntu néegam ubbeeku mu jaaxlee laajte gisuñu ko ci la dem signaler seen waa kër ne leen diw de buntu baa ngi ubbeeku mais y a personne gisuñu ko waa këram ci la ñu wër ba sonn ci guddi googu pratiquement nelawuñu ëllëg si jeudi ci lañ dem signaler police bañ demee signaler police aussi def liggéey bi nga xamante ne def nañ ko ndax en moins de 24 heures daaneel nañ waa ji lu tax ñu daaneel ko mooy ci appel yi maanaam 18 heures à 0 heure moom moo doon jokkoo xale bu jigéen bi di ko woo tout le temps 0 heure jotee ci la ñëw foofu nga dernier appel am ça remonte à 0 heure mooy moment bi nga xamante ne ci la am rendez-vous ak xale bu jigéen bi ñu entendre ko expliquer devant les policiers d'ailleurs moom début devant les policiers dafa ne moom reyul xale bu jigéen bi mu ne depuis le 22 septembre la gëj a déggante ak xale bu jigéen bi donc te policiers ba ñu defee recoupement gis nii moom li mu wax méngoo la le 22 septembre ci la gëj a dégg xale bu jigéen bi mais alors que c'est pas le cas parce que le mercredi 18 heures à 0 heure moo doon jokkoo woo ki nga xamante ne mooy Ndeye Sophie Thior bi nga xamante ne moom la rey moom nag ba mu ñu ce qui s'est passé mooy ba mu ko reyee daf ko dem sànni ci benn école boo xamante ne gis am njool nga woon kenn du la gis parce que ñax yi tellement que benn école abandonnée ay mbaam xuux di fa jaabante ay jinax ay kaña ay muuf foofu la dem il paraît que dafa dóor xale bi ba nopp bi yëpp a doon génne deret ci lañ ko rey bi dafa ànd ak violence bu jéggi dayoo imagine koo xamante dañ ko doon dóor ba noppam yi di sotti deret une femme qui était enceinte de 9 mois. salaamaaleykum dal leen ak jàmm tey dañoo ñëw pour ñu waxtaan si benn fait divers bu xew fële sa Mbour benn soxna bu tudd Ndeye Sophie Seck la ñu fa faat soxna si nag lu gën a doy waar si mbir mi mooy dafa ëmmoon lu toll si 9 mois kan mooy Ndeye Sophie Seck kan moo ko faat lan moo waral moo faat ko nan la enquêteurs yi def ba jàpp waa ji def loolu la ñuy essayer découvrir si vidéo bi tey Ndeye Sophie Seck 29 ans nekkoon benn soxna soo xamante ne dafa doon liggéeyee ci benn multi-service bu nekk si benn quartier bu nekk fële sa Mbour tudd Espagne Ndeye Sophie Seck nekkoon ku baax ñu wëri seedeel ko di jikkoom kii di Modou Seck nag nekkoon Colombien mooy kii ko faat mercredi 4 octobre vers 18 heures Modou Seck dafa woo Ndeye Fatou Seck pour laaj ko fa la nekk te bëggoon ñu gis ko nañ déglu benn témoignage. oui elle était enceinte. mu dóor ko ba kooku ñàkk bakkanam sànni ko fa. émission bu ñuy suivre la c'est du sérieux. bëgguma fa dugg di wax yoo xamante ne ëllëg dañuy demande moo tax man chaque fois je prends le temps avec Mantoulaye la comité Mantoulaye def le recoupement. les informations nécessaires. ñu dajale ko. sànnee aussi mu dem yoonam. le lendemain gars yi dem récupérer li nga xamante ne parce que waa ji police la lendemain automatiquement même pas 24 heures ci lañ ko àjji parce que ils ont compris que waa ji waxul dëgg ci lañ ko àjji parce que moom début bi dafa doon jéem a wetti mais ba mu demee ko ci biir ci la avoué d'ailleurs les dernières informations yi nga xamante ne sax nañ ko moom passé na aux aveux nee na effectivement moom moo rey ki nga xamante ne mooy ndaw si corps bi fi mu ko sànni ak benn école soriwul donc ci la xale yi découvrir corps bi dem signaler ci après ci la parents yi dem ci la waa quartier bi dem signaler ko police bu jàmm gën ñaari version nag feeñ nañ ci xale bu góor bi muy Seck mi sant Seck nekk plombier lu tax mu ñëwoon foofu ci kër gi ñii ne avortement dafa bëggoon kii avorter mais bon thèse boobu man ànduma dañu ne moom dafa wax enquêteurs yi ne leen dafa wax femme bi mu avorter mu bañ mais loolu à 9 mois moom thèse boobu moom à 9 mois moom waa ji moom ay waxam jaratul dóor sa doom parce que ku dem ba wax ni yow le 22 septembre nga dégg xale bu jigéen bi ñu dem ba fouiller sa téléphone gis ni dem ba def kii recoupement gis ni yow le même jour de 18 heures à 0 heure yaa ngi doon jokkoo kooku moom ay waxam moom bon jarul attardé wu mais ñaari version daal mooy boobu dañ koy jël en compte mooy fi mu waxee ni que xale bu jigéen bi dafa wax xale bu jigéen pour mu avorter mais kooku mënul nekk parce que ku am 9 mois ku dem ba am 9 mois wala 8 mois et cetera kooku naka lay avorter ñaareel version bi nag mooy dañu ne moom dafa ñëw proposer xale bu jigéen bi dafa bëgg fekk ak moom. def rapport sexuel xale bu jigéen bi bañ ci la ko violenté
waaw mais nag version bi deuxième version bi nag xel war na ko mën a jàpp. boobu sax moo tane de. mais léegi moom kuur gi Sonko kuur gi moom da ko indaale. wala moom kuur gi da ko fekk foofu jël ko dóor ko sa kër ga. parce que loolu rek ci bisu àtteem moom day am solo parce que mën na nekk meurtre boo xam ne da ko prémédité wala mu nekk loo xam ne dafa ñëw def ko sur le coup noonu ci topp meram. waaw parce que bu fekkente ni par rapport ak deuxième version bi mooy dafa sàkku ci xale bu jigéen bi pour ñu fekk xale bu jigéen bi bañ xëy na aussi mën na indi benn réaction spontanée. bu fekkente ne aussi dafay jëfandikoo loo xamante ne aussi ay drogue mooy sànq li ngeen di wax ni cigarette drogue dure. et puis loolu aussi mantu je crois consommation drogue bi chez les jeunes il faut que parents yi aussi veillent ci man fan yi nga defoon naa benn séminaire fii Saly ak waa police ak waa OCRTIS et cetera mais dañ lay expliquer drogue boobu noonu ni ñu koy wooyee sax. voilà. mooy bu bees bi. boo xoolal boo ko jëlee pion yi nii ñoom waa police ci formation bi li ñu doon expliquer mooy maanaam boo ko jëlee mën nga dem ba mooy bu mel ni doomu garab yi. voilà. voilà la mën nga dem ba def jéeya sax doo xam. parce que ñoom dina nañu ay exemple yoo xamante ne un garçon il a tué son papa après lay doo nga xam ni nekk ci papam la. donc suuf sa ëpp. doo lekk doo naan man keroog ba ñu defee formation bi ak la police man damay yéeg ma ne kon lii nit mën na dem ba def jéeya après moom lay doo comprendre ni day sa waa ji bañ ko laaj nee na moom xaw ma muus la gisoon xaw ma kii xaj la gisoon ci kanamam moo tax mu rey. Sonko alors que c'était son papa. Sonko waaw. lenn am na. mooy nee nga xale bu jigéen bi ba ko waa ji woowee dafa bàyyi néegam noonu génn ci buntu kër gi la wax ak waa ji. kon on suppose que ni parce que. waa ji kenn gisu ko mu dugg ci appartement bi. effectivement voilà. ba xale bu jigéen bi réeree moom xalaatuñ ko directement parce que duggul ci appartement bi. kon moom ci buntu bi la yem. ci buntu bi la yem nag duggul ci appartement bi supposé nañ tamit ci suñu xel dañoo supposé rek ne. duggul koon jël fa cour. cour gi moom jëlew ko ci appartement parce que duggul. am fu mu ko dencoon. duggul ci ni ñu waxee ni ci xale bi da ko gàttandu ci buntu bi ñu taxaw wax. waaw. fam ko dóoree cour fam ko dóoree cour gi nag. ba mën koo yeb ba mën koo yóbbu ci école ba sànni ko. mën nga njortu ne dóorewu ko foofu cour gi parce que bu ko fa dóoree woon dina yuuxu. ay dëkkandoo génn waaw nañ dégg. voilà kon mën nga njortu ne da koo iri ci fu lëndëm. daf ko xoj même xoj sax daf ko xoj da koo xoj. waaw kon mën na ko xoj ba mu inconscient. mu jël ko yóbbu ko ci lëndëm dóor ko cour. surtout ci jigéen bu wérul nga xoj ko. waaw. kon loolu lépp dafay yegg ci teesu ne. waaw cour gi moom soit dafa dem ba ci lëndëm nga for ko ca mbedd ba. soit ba muy ñëw da ko àndaale. comme rek lu mu wàcc la. mais nag foofu nag fi mu ko reyee. mu togg fi mu ko sànni d'ailleurs sa bërëb la boo xamante ne Mantoulaye bërëb bu doy waar boo xamante ni ñaxi kese la. waaw Mame Mbaye ñu ne ko jëlee exemple bu ñu ko fa yóbbu woon sax ne ko taxawal ci biir kenn du gis Mame Mbaye. donc c'est parce que ni mu bëree ñax ak ni mu ñax yi ni ñu guddee. mais Mantoulaye leneen li nga xamante ne aussi war nañ ko mën a souligner par rapport ak fait yi mooy waa ji le même jour police dañoo dem këram def fa perquisition dem fekk fa yére yi nga xamante ne deret bi. yére yi mu soloon le même jour ba mu doon rey ak ndaw si. yére yëpp takk deret. fekk fa yére yi fekk fa téléphone ndaw si. voilà donc moom il n'avait plus rien à dire parce que d'ailleurs sa avoué na moom finalement avoué na ni effectivement moom moo rey ki nga xamante ne mooy soxna si nga xamante ne wax dëgg yàlla ab jàmbaar la te et puis seede yi li ma gën a touché ci moom mooy seede yi dëkkandoo yi mbokk yi.